auzu billahi mina sheytaan rajim bisimillahi rahmaani rahim barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba jaaraama Serigne Saliou jaaraama Serigne Saliou jaaraama Serigne Saliou ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci géeri géer ñi ñi ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di gërëm sunu sang ba Serigne Saliou Mbacké di gërëm Serigne Mountakha mu Cheikh Mouhamadoul Bachir di gërëm bépp xalifa général bu nekk fii ci Sénégal di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di nuyu ñëpp mbokk àdduna bépp ñu ngi leen di nuyu képp ku nekk ci àdduna bi ñu ngi lay nuyu rawatina waa Sénégal ñëw nañ nag seen émission bii di leeral tey nag ñu ñëw ak gàcce ñëw ak rus gàcce lañ ñëwee ak rus ndax télé bii di TFM wax nañ leen ko ba tàyyi maanaam ba koor gi commencé ba léegi polémique bi ñu indi fii ci Sénégal jaru ko woon rawatina nag démb nag moo ci raw lan démb kii ñuy wax Ahmed Khalifa Niass ñu ne kilifa diine la yéen ñi ko invité woon yéen ñi ko doon seetaan yéen a gën a xam ne kii du kilifa diine kii kilifa saytaani la membre iblis la naafeq la kii nga xam ne mooy Ahmed Khalifa Niass àdduna bi yëpp jéppi nañ ko àdduna bi yëpp jéppi nañ ko mbokk yi est-ce que kilifa diine dina taxaw maanaam ñu tuddal ko moroomu doomam boo xam ne ab ustaas la ku ne xam ne Taïb Socé li mu def ci Sénégal gii Ahmed Khalifa Niass defu ko fi xoolal Taïb Socé ba mu commencé jàngale ba léegi mosoo dégg lu mu wax ñu ne ko càmm maanaam ay ati at a ngi nii lu man ñaar fukki at a ngi nii mu nekk ci télé yeeg rajo yi am public boo xam ne Taïb Socé rek la ñuy déglu ginnaaw bu nu tuubee ginnaaw bu nu bëggee yàlla ginnaaw bu nu xamee yonent bi Taïb Socé moo tax ndeysaan yàlla mi nga xam ne mooy tegee jafe-jafe teg ko jafe-jafe jullit yi ne jullit mooy mbokkam maanaam mu amee borom bor bi ne ko boo ma fay ma yoon ne ko boo fayee di nga génn boo fayul doo génn jullit yi àdduna bi yëpp am na ñoo xam sax def nañ ci seen xaalis ñoo xam ne du ñu ay jullit ñu jàpp ne jullit mooy mbokkam ñiy joxe seen dërëm ñiy joxe seen junni ñiy joxe seen ñaari junni ñiy joxe seen million ñiy joxe ay oto ngir lan moo tax ñu def ko suñu mbokk la suñu mbokk jullit la Taïb Socé nekk nit ku baax a baax a baax ku mën a jàngale tey ñëpp dajale seen xaalis yow nga waroon cee jiitu defoo ci nga wëlbatiku maanaam jàpp ko ci télé bi foo toog ci internet yi site internet yi naan Taïb Socé ab sàcc la yow moom yaay sàcc yow yaay sàcc bu mag bi ñu wëlbatiku ngay xas Taïb Socé bi ma ko mujjee dégg ñu posé question ci say mbir dane Ahmed Khalifa Niass sama papa la ndax yaa ngi jël ay wax yu ñaaw di ko teg ci deram mu ne kii sama papa la xam nga léegi yow nit ñi dajale seen xaalis jox leen jox Taïb Socé ñu génn ko mu continué waat jaamu yàlla am continué waat waaraate bi mu doon def loolu naqari la nga ne di nga dem sax ba wut ay avocat porter plainte ndax xaalisu jàmbur yi ñu ko doon jox Ahmed Khalifa Niass yaa réew yow da ngaa réew barki Serigne Touba Mbacké yow da ngaa réew yow doo kilifa diine yow kilifa iblis nga yow iblis moo la yebal yow taxawoo fi dara du dul tas diine lislaam moom ak jaxase tarixa yi moom nga fi nekkee wëlbatiku nag li ma ci gën a metti waajuru Taïb Socé jël Taïb Socé jàngal yóbbu ko daara jàngal ko alxuraan ba mu dem ba jeexal téere alxuraan yi ba mu dem bay tafsir alxuraan ba mu dem bay waaraate ci alxuraan nga taxaw devant le public ñépp di la seetaan nga taxaw naan Taïb Socé doomu ngoyaan la yow yaa bon barki Serigne Touba Mbacké yow yaa bon ba ren di déwén gis nga xolu jullit yi nga tàngal billaahi du baax ci yow képp ku jullit tàngal nga xolam jàpp doomu jàmbur xam nga ne waajuru Taïb Socé bu doon fokkat wala mu nekk fii di caaxaankat wala mu nekk comme ni nga ko waxee du jur doom ju mel ni Taïb Socé waajur Taïb Socé day nit ki boo koy xool ko ci ay waajuram waajur Taïb Socé day ku ne xam ne jëlul woon doomam sànni ko muy taxawaalu
ndax Taïb Socé amul lu ko réer ci alxuraanul karim gii, amul lu ko réer ci téere mag ñii, amul lu ko réer ci diine ji. mi jàng na ko mi ngi koy jàngale. yonent bi nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba pare di ko jàngale. yow nag nekk fii di dajji hadiis yi di dajji alxuraan xas nga ñépp. li nga xas Taïb Socé nag dama naan ko bu mu la metti ndax barki démb la xas suñu maam Mariama wax ko loo xam ne ku ko waxoon mu xar suuf si dugg ci ne yàlla moo ko wax Mariama barki démb loolu bu mu la metti. Taïb Socé nag mettit bi nga xam ne nag tey dal na la ñun ñëpp ñu ngi ko bokk ak yow waaye kii ab faramason la, kii ab bandi la, kii maanaam koo xam ne ku réer la. boo déggee Taïb Socé ni mu waxee tey nga xam ne xolam jeex na tàkk waaye Taïb Socé Sénégal gépp ñi nga ànd ak yow. damay ñëwaat rek ci TFM yow nan la nit di mën a liggéeyee TFM léegi am ku jóge fee liggéeyu fa ñëw ngeen invité ko émission mu jàpp émission bi di ko diriger nu ko neex la koy waxee yore portable am di sonné andi ay groupe bu nit ñuy traversé caméra yi lu waay neex def lu waay neex wax ci biir ci plein émission. xam nga ne loolu démb ñii Pape Cheikh Diallo da ngay sentir ak mer ci kanamam Bouba Ndour da ngay sentir mer ci kanam mais ñem mënuñoo wax ndax lan cër bi ñu jox Ahmed Khalifa Niass dafa ëpp ndax cër boobu moomu ko. gis nga nit boo ko jox cër na yàlloo cër bi bu leen ko classé ci kilifa diine yi kilifa diine ngeen koy xoole bu leen ko xoolee baayam bu leen ko xoolee ay maamam déedéet bokkul ak ñoom dara. am na yonent boo xam ne doomam mi ngi safara am na yonent boo xam ne jabaram mi ngi safara te yonent moo gën a for sëriñ bu leen ko xoolee ay kilifaam xoole leen ko moom jëmmam ji ngay xool boo xoolee jëmmam ji rek nga xam ne kii ku bon la. Ahmed Khalifa Niass boo xoolee jëmmam ji rek nga xam ne kii ku bon la wëlbatiku ñëw di leen diriger nu ko neex la émission bi demee portable bi sonné waaye xool leen nit ñi xool leen quartier général ba mu commencé ba léegi bis bu nekk invité nañ benn kilifa donte kilifa yooyu man li ñuy wax ànduma ci ndax li ñuy wax lu ci bëri day féewale diine ji te man lépp luy féewale diine ji ànduma ci ndax ku nekk bu ñëwee sa sëriñ ngay yëkkati sa sëriñ ngay tàgg ku ci nekk day jàpp ne sa sëriñ moo mën loolu nag indi polémique man loolu moo tax ànduma ci waaye ña ngeen invité amul ci kenn koo xam ne doomu kilifa diine la ñépp ay taalibe lañu waaye xoolal yar gi ñu àndal xoolal dal gi ñu àndal wax nañu ba jóge fa dem seen yoon bu leen di condamné ci benn affaire rek lañ leen condamné mooy li ñu yemalewul ñëpp nekk benn ku ci nekk bu ñëwee day tagg ji au lieu mu wax li sa sëriñ def maanaam sa sëriñ li mu def ci lu baax ak sa sëriñ li mu jàngale ak sa sëriñ li mu wax ci li mu wax yàlla li mu wax yonent bi ci lu baax mais dañuy bàyyi li sëriñ bi wax yàlla léegi nag li nga xam ne noonu la sëriñ bi mel noonu la ñuy wax te sëriñ yi buggul ni ñu mel yàllaa tax ñu mel ko wanewuñ seen bopp sëriñ Touba maam Alaaji Malik Baye Niass Baye Laay kenn wanewu ci boppam ñoom ñëpp bi ñëwee yàlla la ñu wane kon nag li ñu wane yàlla loolu ngeen waroon a wax loolu nag mooy erreur bi mais bu ngeen ko jubbantee mën naa nekk kon mais xoolal reewane gi mu wane démb ci plateau bi Ahmed Khalifa Niass seetal yàlla nee nga am nga 74 ans Ahmed Khalifa Niass seetal yàlla suñu borom wëlbatiku li tax nag ustaas yi buñ leen invité ak Ahmed Khalifa Niass maanaam da leen di dominer lan moo tax mu leen di dominer bu nu amee soxla dañuy dem ci moom mu fajal leen ko te ku ëmb sa sànqal nga ëmb sa kersa léegi xoolal ni mu toroxale ustaas boobu toogoon foofu yow nit am ngénteem ñëw yëgal la ko comme ni mu ko yëgalee ñépp nga génne xar jox ko génne nag jox ko kenn yëgu ko bu dee yàlla moo tax nga koy def est-ce que di nga toog ci télé bi àdduna bépp di la seetaan nga naan ko waxal li ma la defal tànc ko ba ne ko defal naa la jox naa la xar jox naa la nag est-ce que nit ku baax dina def loolu mbokk àdduna bi jàpp leen ne am nañu noon lislaam am na noonu jàpp leen ne na Firawna nekk woon fii Abu Jaahil ni mu nekk woon fii Namrud ni mu nekkoon fii Abraha ni mu nekkoon fii jóguñu fi ñooñu ñëpp nag boo leen buggee xool bul dem sori seetal Ahmed Khalifa Niass moom mooy Firawna Ahmed Khalifa Niass Firawna dund na 2 téeméeri at ak juróom fukk
bis bu nekk gëléem lay añe moom lay reere moom lay ndékkee. Firawna soj musu koo dal boppam musu ta metti. Firawna dund yàlla ubbil ko lépp muy dund dem ba beew jàpp ko mu ne man maa yàlla ji gën a kawe moom Firawna nan la mujje Muusaa ko rey ci biir ndox. pouvoir boo xam ne am nga ko tey ba tax tey yii nga jàpp sénégalais yi tenir leen otage di am accès ci internet site internet am accès ci télé yi télé boo jàpp ñu invité la lan moo tax ñu lay invité du sa xam-xam bala maa bëgg a dee ñu naan kii dafa am xam-xam te xam-xam bii nga xam ne Ahmed Khalifa Niass moom la yore xam-xam la boo xam ne sunu maam yi sunu mag ñi sunu papa yi liñ fi tegoon muy kenn bu dëgër Ahmed Khalifa Niass ñëw na màbb ñëpp. barki démb nee na jàkk yi dañ ko war a tëj jàkk yëpp lañu war a tëj wëlbatiku ñu ubbi jàkk yi am ñoo xam ne ubbi jàkk yi doyu leen sunu mbokk yi nekk Tivaouane sunu mbokk yi nekk suñu maam Abba Sall sunu mbokk yi nekk Medina Gounass ñooñu ne mbas mi doyu leen ñuy ubbi jàkka yi mu ne ñoom ñëpp màbb nañ diine lislaam nit ñi dañoo war a dem dajji jàkka yi ubbi dajji jàkka yi dugg julli. président Macky Sall pourtant Karim dane woon nañ dem ubbi jàkka yi dem julli nañ dem ubbi jàkka yi far force dem julli ji nga jàpp ko tëj ko pour lan Ahmed Khalifa Niass nañ dem ubbi jàkka yi dajji ko nañ dem dajji jàkka yi seet ku ñu neex mu jiite ñu julli te jàppoo ko pourtant ñaari wax yépp benn la kenn ne danañ dem julli ji kii nag dane nañ dajji jàkka yi. femme ndaw si jox ko benn question ne ko waaw Macky Sall mi tëjoon jàkka yi nag mu ne non Macky Sall moo yilif ñëpp waaw Macky Sall moo yilif ñëpp mais yiliful diine ji am na ay kilifa diine yu fi nekk lu leen doy ci diine yi dañ koy wax taalibe yi ñu def ko lu leen doyul duñ ko wax taalibe yi ñu def ko. léegi nga nekk fii ci Sénégal bu dee da nga am alal jàppal ne amoo dara fii nga ne Yasib bi mu ñëwee dafa dem Médine rey ñëpp góor ñëpp la rey violé jigéen ñooñu am ay junni doom yooyu tey ñoo bind alxuraan ji ñoo bind hadiis yi wax nga loolu jël nga sunu maam Mariama yekk ko lu mel ni xeme wax ne lii la ko yàlla wax taxaw nga fii nga ne jamonoy Serigne Babacar ku nekkoon Serigne da koy nëbb jamono Serigne Babacar Sénégal gi yépp ku nekkoon Serigne da koy nëbb wax nga ko fii mu ngi ci internet bi taxaw nga fii nga ne Cheikh Ahmadou Bamba moo fi man te jamonoy Serigne Babacar Serigne Fallou ngi fi woon nga ne jamonoy Serigne Babacar ñépp dañoo nekkoon fii di nëbbatu ku nekkul woon Tijaan da ngay nëbbatu taxaw nga fii nga ne maam Alaaji Malick amul école loolu moom dama ci ànd ak yow amul école maam Alaaji Malick université la am taxaw nga fii di suufeel maam Alaaji Malick taxaw nga fii bay dugg sax ci waajuru sëñ maam Alaaji Malick naan tuddul nangam la tudd dafa am yoo xam ne ñun duñ ci mën a jaar ndax teggin mais yow da ngaa bon taxaw nga fii xale bu jigéen bu ñuy wax ràngu su meeku def yaramu neen di ko foto ñëpp jóg di ko naqaru nga jóg ne ràngu bàyyi leen jàmbur li muy def dara nekku ci bu leen neexul it man neex na ma sëriñ boo xam ne ay taat rek ngay waxtaane sëriñ boo xam ne maanaam ay caat ak ay sak-sak ay nga def ne ràngu lii muy def nii sa jabar yooyu wax leen ñu summeeku ñu foto leen ñuy wangeentu ci internet bi wax leen ko comme dara nekku ci jëlal internet yi nga dem sa jabar ñu summeeku def ni ràngu di def taxaw nga fii nga encouragé ràngu juróo ko sa doom yi est-ce que dinañ summeeku di wangeentu nit ñi fii ci internet bi nga naan soirée privé est-ce que dina génn ci internet bi privé kay yi li nga xam ne yaa ngi koy def nëbb ko loolu mooy privé waaye loo def filmer ko maanaam posté ko ci internet bi lu mat fukki junni nit ñaar fukki junni téeméeri junni di ko seetaan nga ne privé la yow yaa mën a fenn barke Serigne Touba Mbacke la wax nii lii ngay def nii bu la jigéen ma xam ne mër nga ba ren di déwén ndax yow bon nga façon bon goo xam ne yaa raw Firawna yow Ahmed Khalifa Niass bala maa bëgg a dee ñu naan la kilifa diine yow kilifa lan nga koo xam ne lu mu wax ay fen la lu mu wax jàpp nii di leen xas yow kenn mënu laa xas xam nga loolu mënul laa xas ci say waajur ndax sa waajur dafa baax kenn gënu ko ci Sénégal sa waajur boo ko xoolee ci tey jii sa rakk ji di Sidy Lamine Niass nga xam ne sa waajur ku baax la mais kilifa diine dina toog devant le public àdduna bi yëpp di la seetaan
nga jàpp kilifa ay papaam toog yaayam toog ay doomam toog ay soppeem toog nga naan ko doomu ngoyaan nga doomu ngoyaan nga man baat boobu ni mu ma naqaree mag yàlla rek ñoo ko xam waxuma nag ki nga xam ne am na ngénte ñëw yëgal la ko ndax ki nit ku baax sax nit ku baax du am ngénte di ko wax Ahmed Khalifa dara lu jëm ci diine ku koy laaj Ahmed Khalifa Niass nax nga sa bopp ku koy laaj kuy caga ci àdduna bi rek moom ngay dimbale ndax waxi caga rek lay wax waxi bon rek lay wax loo xam ne sa doom yi sax rus nañ koo wax nga jàpp saa waay ay sexe ak ay yow man bu ma ko nee man tey laay mujj wax ak yow ndax bu ma ko nee naa la ma sa saaga Sénégal gépp ngàmb ma ndax yow kenn xamul ban façon nit nga bon nga ba ca kanamu yàlla lii nga wax Taïb Socé nag tàngal gii nga tàngal mbokki Taïb Socé yépp tey képp kuy mbokk Taïb Socé rek sa xol tàng na waa TFM nag ñoom ñoo ko def ndax nit ki dafa am droit réponse nit dafa am tontu nit dafa war a am droit tontu tey jii tey da ngeen waroon a invité Taïb Socé mu génn li nekk ci xolam déglu naa ko ci rajo bi li mu wax ci def li muy wax xolam tàng na trop ndax kun ko wax sa xol tàng nan nga mën a jure doom ju mel ni Taïb Socé ñépp a ko bëgg a jur waaye doom ju mel ni yow kenn bëggu koo jur bon nga ñaaw nga làmmeñ maanaam soxor nga bu nu tuddee ku am xam-xam rek sa xol tàng bala maa bëgg a dee ngay bëgg a nax murid yi mënoo leen a nax ndax lii ngay wax nii amul benn murid bu ci ànd ak yow lii ngay wax nii gi nga say wax ñun dañ koo nànd gi nga ko bëgg Serigne Touba du mel nii nga mel koo xam ne Serigne Touba mi ngi ci xolam du mel nii nga mel yéen ñi nga xam ne nag yéen a koy supporté ngir Serigne Touba dugg leen ci internet bi ngeen déglu ko nee na jamonoy sëñ Babacar ku fi nekkoon murid ku fi nekkoon Tijaan ku fi nekkoon beneen tarixa da nga koy nëbb maanaam Tijaan rek sëñ Babacar kese moo fi nekkoon nangoo nekk ni Tijaan nga wëlbati ko waxaat ne sa maam ak Serigne Touba ñoom dong ñoo fi yenul ay tubaab ñi ci des ñëpp dañ doon yenu ay tubaab wax nga ko fii taxaw nga fii nga ne Macky Sall da ngay dem ci Macky Sall nga woo ko nga wax ko mu jël tarixa mu dindi maanaam xalifa général bu sëñ Babacar Sy Mansour mi jox ko waataale ni ñoom ñoo ko yor ba Macky Sall def ci discours bu am solo ne loolu yoonam nekku ci du moom mooy tabb kilifa diine barki dem nga ko def tey nga xas tiijaan yi dem ci murid yi ñenn rek nga ñemewul a xas ñenn rek ñemewoo leen a xas murid yi moom yaa yay lu baax rek ngay wax ci ñoom waaye billaahi bis boo juumee ba wax ci Serigne Touba dara waxuma sax Serigne Touba caatu Serigne Touba muy Serigne Mountakha boo taxawee Serigne Mourtala Mbacke boo taxawoon wax ci moom dara rek yow ñu ngi sa kaw moo tax nag xam nga ne murid yi du nu mayee dara ci Serigne Touba waaye lii ngay wax tijaan yi nii soo ko waxoon waa kër Serigne Touba yii néegi nii fay nga bu yàgg dan lay fekk nga toog ñu duma la wala ni toog këram yore kurusam duma la te barki Serigne Touba Mbacke mi ma yaakaar nii nga tàngale xolu doomu aadama yi ba ren di déwén jàpp ni devant le public ñëpp di ko seetaan nga taxaw naan ko doomu ngoyaan nga waaye yow yaa réew yaa bon nga def ak sa lex yu ngand yi kenn xamul lay ndural xaw ma da ngay mandi xaw ma bala ngaa ñëw ci plateau bi da ngay fóon xaw ma da ngay mandi yow kenn mu du la miimal dara ndax wax yi ngay wax nii ku ànd ak sagoom waru koo wax munu koo wax yi ngay wax nii ku ànd ak sagoom koo xam ne nag dafa ànd ak sagoom am na benn kilifa gu ma dégg mu ne da ngay naax wax na dëgg yow fi mu da ngaa dof waxi dof rek ngay wax toog ci télé ñu invité la nga yor sa portable muy sonné ci digg télé bi mel ni xamoo télé ni muy doxee ñi nga àndal gën a dof ñépp di traversé ak di baaganteeg nangam ban wax nga fa wax bu am njëriñ léew li nga fa jàng li nga fa wax yépp ban wax boo nee càpp fii dem dali fële ne càpp fee dem dali fee jaxase nit ñi kenn xamul lan ngay wax yow bu ma yàggee wax ci yow man léegi ma wax musiba àdduna bépp ŋànk ma jërë ngeen def Taïb Socé nag ñi ngi ànd ak yow lu mat ñaar fukki at ñi ngi lay déglu ñi ngi ànd ak yow jërëjëf Taïb Socé yàlla na la yàlla may gudd fan ak wër ndog bii la daloon yàlla moo la ko teg dal na yonent bi dal na Serigne Touba ñu ci nekk dugg nañu kaso waaye dugg nga ko ak jàmm génn ko ak jàmm maanaam say mbokk say soppe ñu taxaw jàpp ne jullit mooy mbokkam ñu wëlbati ko ànd ak yow ci loolu bu doon gàcca la doo génnaat ci télé bii xam ñépp xam nañ ni mu demee dan laa tooñ yow Taïb Socé ñi nga ànd ak yow ci loolu kii nga xam ne nag maanaam ab caga la waxi caga rek lay wax kii nga xam ne ab bandi la ab wuy la yéen ñaar du ngeen benn Oustaz Iran Ndao lay bañ a dégg
ak oustaz Taïb Socé ak xoolal mu taxaw naan oustaz Alioune Sall Père Noël taxaw devant le public naan oustaz Alioune Sall Père Noël ah oustaz Alioune Sall ami doom ami soppe ami taalibe nga naan ko Père Noël yow kenn xamul loo doon faramason bu mag nga yéefar bu mag nga waaye gis nga continuel ñu dem di nga xam ne rek xoolu Sénégalais yi nga tàngal du la jik allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba ngeen baal ma nag sama xol moo tàng ci saay-saay bu bon bi band bi woyu bi